ci yow la ko yaakaare ah man da wéru ko ro daw bi waaw daam mo doon jappando xana rek lima yobale la fu ñu andi fa defo lu leer ñu façon wax la ko bu ngo ñaawlu na ko lol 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 sax ginaaw ay la paix nak rek waaw teel bondu bi ñun ñi ci xam nañ ko na mer buso bay li sen ne ci xam nañ ko ma jamm la kéro man de ki re bar yaq sama ko bu fekke ci la wara ndogo ne ba fi dem dollar 600 francs dama koy lijeenti noko lijeenti ah man de mom ni ma fek soti xam rek la soti xam la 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 parro way mo gis la balé ay goni goor xaw ba ko mo tel wañ wa juddo go di goor yow noy doye ki ya wala sax ñu lek way tuufé bi sax ma ñi lek tu sal bi waaw am ben gaal mu nekkon wayo sama wet ko xoy assane boutique yeen ñaara yam may ñaan na ci bi 17 ans lu ko fi ni ma fekk ñuy farant fekk ma wa sama dom taxaw di jappi loxo ka ibi may may waxal ñom la de xam ngeen luma leen bëgg xamal su ngeen bëggee seenu nekk neex ci kër gi régler leen mais tay assane tay ha dafa am sam ben way bu joggé kaw aha ñew zol Ha? Wala mi nono. Tay mo ngi dem la mo may 1 dollar. Ah, 1 dollar moy kalis Amerique bi. Moy dal nga ci. Muso ko gis xam nga. Ay am sa doob bi sax mami. Ah, mo ci deso. Neena ana mami deg nga ko ma mu su taxo. Mo ñi dañu tegalé. Xam nga ñoo xamne mu leen deg ñu ne. Am ñoo xamne. Alhamdulillah. Turuma ma moy moy ma. Ya ci passé. Wala. Turuma la. Wa am problème am problème am par da djumo na di nga deg len tanal sourate muy ya ngoy do ko neex nak wa ma blaw bela wala lang geer bu set wetch la geer bu yakoro geewa adu ci dugal ab tankam ba ci dugal yaram lolou nak xol set sa man na ku ku lek di ñak concentration bu atan duma ray atana ya ngoy do neex nak Degal, si tanel mo ko bot. Eh, si tanel. Amul Afrique. Ah! Wa bi numay def ba jott. Way, bu ñu wax ne xaaral, xaaral, xaaral rek. Man la ma solo musul bi, mi melni mi melni Fadlu Law, Fadlu Law be. Mo raw Fadlu Law. Ak ay pastel. Tu ci la day. Yu dépassé. Li yo logement 50 rek la fi. Non, ba 90. 50 rek tay. Ba 90 gal. Yap si rek. Bo ci la tout. Ma jaxam nit ko xamne 666 man dama xamone ki lamay problème ak ñun dama 50 yi dal bi di bo bi amul afrique ko man concerné moko ko nit de yaay boy ah bon yaay boy inshallah man sax dama namone keur gi wallahi dama ko namone def nga firi la fi ne ni dem ma sha Allah dama ko namone ñet ñet lañ am ci ko ñaw way ak limay def ni lan la bëggal ka lekke ba mel ni lo leen fi lekkal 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 bol lekkal ko ñay leen ko teel fitu ma hay la ilu la yaay content sa bop xolal mani fo mel la ma day bari solo mani nan ko duggal cher ma ci dal genn la ci day day du tay amna li ñewon fi nak ab rapport la mo ko mo lu mi liggey way rap ci la ma wi ko nu do nu do nu do ya teur bi ko ma daal da ko so la xam eh kana de parti ko nga ñu lepp lay def ko pare ne yuru dara ngay lay def ak yeneen yu neena la xam bo ñi ne da ba ci kalam kene ki teyeur bu mag la bu mu ñawul fi alaaj paté baxul way non lañu def di dé dé ñeen may top dé vote dit ay ay bo ma ko sëñu may ëpp na dé ko li ni ma jamm la donc mom yaago man lepp lay def xam nga ko waxe ci mu na liggey bi doxul ak dugul fi genn fi place am la yar fi alaaji patay